tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal bu leen fàtte di abonné di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar. daleen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz M TV ci seen acte du jour kii di Kaliphone Sall yëkkati na ay kàddu daal di xamal sénégalais yi que ne caat bu Y'en a marre ginnaaw bu président Macky Sall nekkee woon ci bopp réew mi dañ ko doon intimider te li ni mel moom moo sababoon kookee ginnaaw bu président Macky Sall di daan bóob askan wi nanguwut woon a génn di daan bokk ci manifestation yi ñu daan amal ci réewu Sénégal si li ni mel kii di Kaliphone Sall ne daa amoon benn xarit buy uyoo ci turu Awa Sow nee nag moo xaritam boobee dañoo dugalante woon ay téléphone xale bu jigéen bi daal di jël xaalis daal di ko koy teg waaye nee nag ginnaaw ba mu récupéré téléphone boobee nga xam ne Awa Sow moom moo ko daal di moom ne ci biir téléphone bi dafa fekkoon ay message ak ay image yu jaaroon ci diggante kookee di Awa Sow ak caat bu Y'en a marre nee nag ginnaaw ba mu gisee message yooyee si la contacté woon waa présidence daal di leen di xamal que ne yoroon na ay message ak ay image yoo xam ne mën nañ koo jëfandikoo daal di koy jëmale ci jëmm kookee di caat bu Y'en a marre ndax ne message yooyee ak image yooyee baaxul woon dara ci kaw rapport bii di caat bu Y'en a marre nee nag ginnaaw ba mu jébbalee image yooyee waa présidence ba ñooñee daal di koy fay xaalis mais waa présidence dañoo contacté woon caat bu Y'en a marre daal di koy won message yooyee ak image yooyee daal di koy xamal que ne bis bu amalatee akub activité ngir daal di jàmmaaloog ñoom dinañ daal di fësal message yi ba noppi daal di fësal image yi nee nag ginnaaw bu waa nguuru président Macky Sall amalee intimidation boobee jëmale ko ci jëmm rappeur bii di caat bu Y'en a marre ne li ni mel dafa tombe woon ak waa Y'en a marre ak ñenn ci société civile bi bëggoon a amal akub ngandam manifestation ngir daal di wax régime président Macky Sall buñ fi amalati parrainage ci ay élections yi ñuy organiser ci réewu Sénégal te ne intimidation boobee moom moo sababoon caat bu Y'en a marre ci manifestation boobee kenn gisu ko woon ne ci fàttali sax kilifa bu Y'en a marre ci manifestation boobee nga xam ne dañ koo oote woon te sénégalais yu bëri génnuñu woon si la taxawoo woon daal di wax que ne sénégalais yi ay défaillants lañ ba li ni mel sababoon ñu bëri di ko doon critiquer. si mbir moomee nag lu sabab kii di Kaliphone Sall daal di amal révélation yooyee moom mooy que ne dafa génnoon ngir daal di jaajëfal caat ci son bi nga xam ne moom la mujjee génnee daal di koy dippee projet bi ginnaaw ba mu ko jaajëfalee ba noppi nag. la ko soog a daal di xamal que ne da koo daal di tooñ ndax moom moo jëloon image yooyee ak message yooyee nga xam ne moo jaaroon ci diggante moom ak Awa Sow daal di koy jébbal régime président Macky Sall ba ñooñee di daan amal intimidation jëmale ko ci jëmmam. ginnaaw li ni mel ci coowal Kocc Barma bi am na ñaari mbir yu bees yu ci daal di yees mbir mu jiitu daal di ciy bees moom mooy que ne ñi nga xam ne ñoom la Kocc Barma di daan fësal seen image yi ci réseaux sociaux yi dañoo daal di booloo daal di créer akub collectif daal di koy dippee collectif des victimes de Kocc Barma ñooñee nag ñoom ñoo daal di porter plainte jëmale ko ci jëmm kookee di Kocc Barma te li ni mel moom mooy beneen procédure judiciaire buñ na ma daal di amal ci jëmm Kocc Barma waaye tamit ginnaaw loolee artiste danseuse bii di Mbathio moom itamit dafa porter plainte jëmale ko ci jëmm kookee di Kocc Barma ndax moom itamit ci victime Kocc Barma yi la bokkoon te li ni mel tamit daal dinay sabab ñu daal di ibbiwaat beneen procédure judiciaire ci jëmm kookee di Kocc Barma beneen plainte bi nag moo ngi daal di bàyyeekoo ci benn personnalité publique boo xam ne kenn mënu koo daal di identifier te tamit kookee dafa daal di porter plainte jëmale ko ci jëmm Kocc Barma ginnaaw loolee leneen lu yees ci coowal Kocc Barma bi moom mooy que ne ci lundi bi ñu jëm lañ na ma daal di teg ki ñu dippee El Hadji Babacar Dioum te ñu gën koo xam ci turu Kocc Barma ak ki ñu dippee El Hadji Assane Demba te ñu gën koo xam ci turu Lëg Daaru ngir ñaar ñooñee daal di toog daal di amal akub confrontation ndax kii di El Hadji Babacar Dioum te ñu gën koo xam ci turu Kocc Barma ginnaaw bañ ko njëkkee woon a tegee loxo dafa xamaloon sénégalais yi que ne moom du Kocc Barma waaye nag ci ginnaaw bañ tegee loxo kii di El Hadji Babacar Demba ñu gën koo xam ci Lëg Daaru kookee di El Hadji Babacar Dioum ñu gën koo xam ci Kocc Barma dafa daal di xamal sénégalais yi que ne
kii di El Hadji Babacar Demba ñu gën ko xam ci lëg daaru kooku en réalité moom mooy Kocc Barma si li ni mel nag bu leen enquêteurs yi tegee daal di leen di confronter ak preuve yi nga xam ne moom lañ daal di amee dinañ daal di xam ci ñaar ñooñee ku ciy wax dëgg ak ki nga xam ne moom mooy wax safaan ba. ginnaaw li ni mel kii di Cheikh Ousmane Touré dakub chroniqueur bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci critiques yi nga xam ne patriotes yi amaloon nañ ko jëmale ko ci jëmm kii di Absa Faye di première dame ci réewu Sénégal ginnaaw ba kookee affiché woo moom ak Oumy Kalsoum Faye di sëram te muy jabaru ancien ministre des forces armées bii di Omar Youm si li ni mel kii di Cheikh Ousmane Touré ne ci benn part mun nañoo daal di comprendre critiques yi nga xam ne moom la patriotes yi yëkkati woon daal di koy jëmale ci kii di Absa Faye di première dame président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ndax ne ki nga xam ne sëram la te muy Oumy Kalsoum Faye kookee jabaru ancien ministre des forces armées bii di Omar Youm la te ne kookee di Omar Youm actuellement bokk na ci opposant yu gën a farus jëmale ko ci régime bu bees bi donc ne buñ gisee Absa Faye daal di affiché wook jabaru koo xam ne seen opposant la bokkuñu ay optique ne li ni mel mun naa daal di jur ay critique waaye ne nag lu yenn patriotes yi daal di umpale moom mooy que ne ci coo loolee Absa Faye ku ko ci daal di critiquer yow yaa ko daal di tooñ te ne lu sabab mu daal di yëkkati kàddu yooyee moom mooy que ne képp si ñun bu fekkoon ne dangaa nekk première dame wala nga nekk premier ministre wala nga nekk président de la république ne doo nangu li ni mel daal di lay sorileeg say membre famille donc ne c'est normal kookee di Absa Faye bëgg ñi nga xam ne ñoom ñoo ko jege woon démb ñu continuer di ko jege ba tey nee nag principal fautif ci mbir moomee du ñenn ñu dut waa protocole présidentiel bi nga xam ne ñoom ñoo wër son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ndax ne ñooñee mën nañoon def de telle sorte que ne kii di Oumy Kalsoum Faye daal di ànd ak première dame bii di Absa Faye te ne si li ni mel benn sénégalais du ko daal di xam ne protocole présidentiel bi am na capacité wu daal di boole nit ci akub cortège présidentiel te nit kookee kenn du daal di fësal nataalam donc ne waa protocole présidentiel bi ñoom ñoo waroon daal di xam que ne kii di Absa Faye moom mooy soxnaawu président Bassirou Diomaye Diakhar Faye waaye nag kii di Oumy Kalsoum Faye moom mooy soxnaawu Omar Youm te ñaar ñooñee politiquement parlant du ñuy daal di laale donc mën nañoo daal di def en sorte que ne kii di Absa Faye ak kii di Oumy Kalsoum Faye en tant que sœuram mu daal di bokk ci cortège présidentiel bi waaye nag nataalam wala présence am kenn du ko daal di fësal. lii lañ leen andiloon comme actualité ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneeni mbir incha allah. ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal bu leen fàtte di abonné di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.